ñëw bii nii dañ koy nëbbal ñun ñoo ñëw pour wax dañ koy nëbbal fii li fi nekk ci ay indien mara détail c'est trop dañ koy nëbbal ah foog ñu wax ko yan fonction ñoom ñooy chauffeurs yi ñoom ñooy conducteurs yi ñoom ñooy lépp ñun mën nañu jàppee ne ay bàyyi ma la ñu jàppee yenn poste yoo xamante ni mënta ñàkk lañ ñuy jox te pourtant fii am na ay chauffeur koo fi gis am na ay permis koo fi gis am na métier koo fi gis am na BT wala leneen ak leneen ñun dañoo dem jàngi def suñ formation comprendre pour mun dañoo war a liggéey ci entreprise boo xamante ni dañuy teg ci ay conditions yu baax ku ci nekk am na doom ku ci nekk père de famille fii am na ay père de famille am pagaay bu jeex mais balaa boo fayee ko sa xaalis tey balaa semaine bi yow dootoo yorate dara ngay liggéey ci mine ñëpp yaakaar ne yow yaa ngi lool ak lool te fekk yoroo dara waaw ñun nag vraiment ñun ñoo leen fal parce que ñun ñëpp fii nii ay patriote la fii ngay gis nii ñëpp ay patriote bañ déggee ni Sonko dafa fal ñoom dañoo toogoon xott na parce que tellement xam nañ ni Sonko bu ñëwee day changer réew surtout yow parce que yow je t'estime beaucoup man dama la bëgg yéen ñi bokk ci seen gouvernement yéen ñëpp dama leen bëgg tellement dama leen bëgg parce que ni ngeen di doxalee je vous estime beaucoup man nag mënuma wax sax ci mbooloo may wax di léegi indien yi fi liggéey yéen bëri na ñoom liñ man da ngeen koo mënul wala liñ man ampagaay mën nañ lu ko raw li ñu mën nañ ko lu ñu mën nañ lu ko raw fii nii koo ci formé 2 jours mu dawal la machine bëri na ay chauffeur fii sénégalais yi mën nañ dawal ay machine pourquoi pas ñu jox leen machine yi ñu dawal pourquoi pas ñu jox leen ñu nekk ay chauffeur pourquoi pas nga wax ci kaw nag voilà ci kaw waaw di rafetlu teewaay bi ñëpp vraiment am na solo lool parce que visite bi am na solo parce que dina tax ngeen xam jafe-jafe yi ñuy jànkoonteel parce que bu ngeen toogee foofu ci bureau yi rek ak foofu du ngeen xam li xew ci biir askan bi parce que fii tam ñu ngi fi jànkoonteeg ak difficulté ñun fii lañ dëkk boo xoolee Lamsar ay village environnement yi Daaru Kan dëkk yi xam ne si même pas ay 1 kilomètre yooyu fi lañ dëkk ñun population environnement mais boo gisee ñun ñi fi dëkk ñun nii boo xoolee ñun ñoo ci gën a néewle ay salaire suñ contrat yi ñoo ci gën a bon on le dit boo xoolee ñoo ci gën a bon ay contrat boo xoolee dañuy jékki yaa gis nga indien fii y a plusieurs indiens ici mënoo compter nombre bi à peu près après mën nga wax ba neex mën ngaa fi xam nga te population baa ngi fii nii boo xoolee dañuy jëlee ay nit ailleurs indi leen fii dina signé ay contrat à durée indéterminée ñun ay contrat CDD la ñu am ñu ngi dëkk fii nii mën naa la wax contrat CDD la ñu am depuis 1 an 2 ans ñu ngi fii nii CDD janvier bi la ñu doog a signé contrat te CDD la ñu defaral xam nga te ñoo ci gën a néew salaire aussi gis nga dampeur yaa ngi fii machine yaa ngi fii oto yaa ngi fii camion yaa ngi fii Sénégalais yi mën nañ koo dawal fii da nga gis indien bu ñëw indien bu fi ñëw même pas 5 jours ñu teg la ci kanam oto bi nga dawal dem da ngay dem léegi dem liggéey dem ñëw loolu Sénégalais mën na ko Sénégalais boo teg ci kanam oto même pas 10 jours mu dawal boppam formation yooyu nag ngeen war a privilégier gars yi ñi fi dëkk nekk fii nii ñoom seen bopp ñu am opportunité yooyu noonu comme indien yi bu ñu ñëwee xam nga ngeen organiser ay formation yoo xam ne jeunes yi xam ne si ñoo dëkk fii ci dëkk yi ñoom ngeen koy jox ñu def leen formation jox leen ci machine jox oto yi bu ko defee jeunesse bi am liggéey mën a xëy dem bu ngeen gisee gaal yi nit ñi dem di dem ak tukkee ko dem ñëw rek a waral amul leen da nga ñëw fii gis entreprise bu toll nii mu ne fi liggéey di génne des milliards et milliards ne fii xam nga jeunesse bi nekk fii nii mënuñ cee gis seen bopp kooku bu ñëwee toog xam ne te li mën cee gis bopp da daal di ubbi benn pexe da jël gaal gi dem mais bu ngeen ko jëlee ngeen prouver cette formation xam nga ñi xam ne si jeunesse ñi ne fii ñëw ngi nekk fii mën a liggéey ñi am permis mën a dawal oto yi mën koo yor. voilà Mbappé dégg nga li mu wax liggéeykat yi mi ngi noonu ànd ak Lamine Daaru voilà ñoo ngi nii léegi day dem visiter li nga xamante ni mooy duus yi ak néeg yi ndax liggéeykat yi nekk fii ñu ngi si jàmm wala nekkuñu si jàmm voilà parce que liggéeykat yi fii nee nañ mer nañ trop nañ leen war a taxawoo ñu leen nañ leen war a jàppale wu ñu leen léegi duus yi la ñuy wane nii yaa ma gën a xam ak li nga xamante ni dégg naa la léegi sëñ bi nga ni indien yi fii dawal amuñu sax permis Sénégal
amuñu permis Sénégal 300 personnes amuñu permis Sénégal loolu baaxul si réew mi waaye yaay Fatima waaw te fii leen leen di jàngale dawal voilà Lamine Darou voilà waaw Ngagne Demba ngi di visiter Doucy voilà mi ngi noonu 300 indien la waa ji wax 300 indien yi kenn amu si permis Sénégal voilà loolu Ngagne Demba dina ko lijjanti voilà néeg yaa ngi nii gars yi ñu leen topp ñu wan leen néeg yi may ñu dugg ana seen i mat la Ngagne Demba Touré ngi gis nga mi ngi visité gis nga dugg na si néeg yi voilà Pas des chambres, pour que ça soit très clair. voilà gis nga ko Du chambre nag, du chambre. du chambre Non. mais liggéeykat yi nee nañ li fii la ni fanaan C'est dit que non, ça, je ne vais pas accepter ces conditions-là. Inspection. Soit vous libérez les agents qui sont là. Dans ces conditions-là, je ne vais pas accepter. Donc, nous avons un état de l'Union. Tout de suite, il nous a obligé de fermer ces chambres-là. Nous avons logé, nous avons une indemnité spéciale. Nous avons une chambre. Fille, versaire. Versaire, la versaire, mais versaire. Bien plus stock local délégué. Pourquoi les copies, on a bien mentionné. Il faut dire les choses telles quelles. Il faut dire les choses telles quelles. voilà ok dégg nga ko kon gars yi ñoo ko déggandoo voilà gars yi ñu ngi gis quoi. voilà mais yéen li ma bëgg a xam néeg yi si ngeen di fanaan léegi ci lañ doon fanaan dañoo mujjee libéré parce que ñoom ñooñu waxoon ni carrément ba ñuy ñëw fii nii en tant que des techniciens ñoo ñuy loger ñoo ñuy nourrir ñu dem ba ci biir jox ñu ay logement ci 4 néeg yi nii ñu dem ba génnee ñu ne ñu carrément mënuñu loger mënuñu too nourrir léegi nag 50 000 francs 50 000 francs ci la ñuy fay logement ci la ñuy lekk 50 000 francs tu t'imagines 50 000 francs ci la ñuy lekk ci la ñuy fay location. tu t'imagines c'est imposable aussi. te c'est imposable au lieu ñu wàccee ko ci suuf mais ci kaw lañ ko def nga xamante ni buñ la daggee dagg la après yow tuuti retour ak daal looloo fi voilà Doucy yaa ngi ne le gars yi Doucy yaa ngi nii mais Ngagne Demba Touré gis nga ko voilà ndeysaan mi ngi dugg ruq par ruq lii kenn nettali ko moo ko gisal boppam voilà gis nga ndox mi moom yéen karo la indien yi moom Lamine Darou ah oui bien sûr Lamine Darou waa Feeñal digital ñëw bu ngeen fi ñëw bu ngeen fi ñëw bu ngeen def en tant que ay citoyen en tant que ay patriote mais remercier presse bi teew yëpp li waral teewaay bi nag mooy xam ngeen ne li ñu dénk muy société des mines du Sénégal lu opérationnel la maanaam lu laaj nit ki di wàcc ci suuf la mais ci terrain bi naam am na loo xam ne laaj na nit di tëju di def ay xayma ay audit di def projection di def planification waaye nag am na loo xam ne laaj na nga wàcc sur le terrain pour jël température société d'exploitation minière yi te SOMISEN nag mooy
këru liggéeykaay bu fi état bi teg pour mu ñoŋal ressources yi te bu ñu waxee mine nag boo génnee pétrole ak gaz lépp luy substance minérale dafa bokk ci suñu périmètre d'action bu ñu ñëwee fii nag ci benn usine boo xamante ne wala ci benn société minière boo xamante ne day exploiter phosphate li ñu ci amal solo mooy def nag xayma ak gëstu ak projection ci lan la phosphate réew mi war a jëriñ réew mi parce que depuis 1948 le Sénégal am phosphate ci suufam kon 76 ans Sénégal nekk di exploiter phosphate war nañu xool phosphate boobu lan lañu jëriñ bu fekkee ñun ñooy premier pays de l'Afrique de l'Ouest maanaam Afrique sowu jant bu ëpp ay phosphate en termes de réserve mais en termes de production bu fekkee ñun ñooy 4e pays africain bu ëpp phosphate en termes de réserve mais en termes de production derrière le Maroc la Tunisie et l'Égypte war nañu xool est-ce que ressources yooyu jëriñ na réew mi ci gafaka li jëm ci gafaka réew mi ci aca dawur sama waajaa ngi noonu tey dañu ñëw fi ci phosphate doon nañ ko dégg ci télé yi waaw di ko dégg ci rajo yi yàlla suñu borom dogal tey nag ñëw nañ ci maa teg bët ba kenn lay laaj ñu ngi ci teg suñu bët teg ci suñu tànk boole ko di ci dox ànd ak maître Ngagne Demba Touré yàlla suñu borom motali yéene yi l'homme du terrain parce que 2 heures lee mu jot wala li ko tee jot bëriwul ñu nekk ci naaju tàng wi bàyyi fi bureau yi ñëw pour bëgg a satisfaire sénégalais ci liñ leen dénkoon loolu mooy yitte ji projet bi li taxoon ñu tënk ko mooy sénégalais bu ne lépp li mu moom mu xam fi mu ne lépp lu mu bokk mu xam ñi ko yor ñooy ñan mooy ñu di ci dem wàcc ci terrain bi boole ko di ko fësal di ko wane ba sénégalais yëpp xam ne lii mooy phosphate bii nekk Mbaba Garas kon mu nekk loo xam ñu bari doon nañ ko dégg te mosuñu koo xam mi ngi nii yitte jaa ngi nii ñu ngi koy commencé exploiter di ci liggéey Ngagne Demba Touré ñëw fi pour saytu naka la ci Sénégal mën a gise boppam naka la ci Sénégalais yi mën a yëgee ni lii mi ngi fi te ñu ngi koy jariñoo kon loolu mooy sunu l'essentiel di ñaan yàlla def ci jàmm te xam ne Seydina Ousmane Sonko mu sell mi naxunu te lim nu digoon lépp incha allahu rabbi dinañ gis lépp ci kàttanu borom ba gis loo xam ne sax xalaatoon na ko te ñëwagul di ci sant bu baax a baax kon fii buñ fi ñëwee ci phosphate bi Alaaji Kayre ñu bari doon ko dégg te xamuñu lan la lii ñu jàkkaarloo lépp phosphate la ku ne xam ne autosuffisance bi ñu woote muy wàllu mbay te bay dunde lañu wax autosuffisance alimentaire wala sécurité alimentaire dinañ ko am ci suuf su am doole te phosphate bi day jàppale suuf si ci wàllu mbay mi ñu mën cee am li ñu bëgg ñu bëgg sénégalais yi ngeen gën a focus le 17 novembre ngeen jox nu majorité assemblée nationale ci leen lii di exploité yëpp ci ngeen koy gën a mën a jariñoo te boobaa ci leen di budget yi ci leen yi génn ak yelleef ci lay génn mais mënul am mukk te amuñu majorité assemblée nationale suñ fexee nag ba jox ko ñuy saboté ñun liñ ci bëggoon kon bu boobaa dootu maanaam te combat bi li ñu xeex lu bari day wëri mbokk yi le 17 nanu daje jox gars yi majorité phosphate bi ku ci dina ci mos ku ne dina ci sànni toolam ci kàttanu borom ko koy yanu kon dampeer yi bu ci jëmee daanaka loolu mooy yitte ji mooy wanal ni nit ñi lu fi màggetoon incha allah bëgg nañ mu defaru lu fi beesoon bëgg nañ mu gën a bees lu fi yàqu woon bëgg nañ mu gën a defaru ci kàttanu yàlla employé yi ña nga nele moo lay wan ni mbir mi bu ñëpp àndee jàpp mu dox bu ko kenn créé woon toog moom képp non mënul lii ñun ñëpp ñooy booloo tabax réew mi ñun ñëpp ñooy ànd man cee jàpp man koo suqali autosuffisance alimentaire yemul ci wàllu bay ak dugub même autosuffisance phosphate sax day am ci kàttanu borom bi di joxe di téye affaire Ngagne Demba rek tout est possible jële ma sama maman ju baax ji kon ne jox ma heure bi net ma nga xam ne amul touriste 15 heures mu di ko waaxu wallahi njaa barkal xoraan yombul de ku ni rupture amul ñëw topp ko préfet yaa ngi ñu ne wàcc ci terrain bi topp wallahi barke alxuraanu karim lii du caaxaan sëñ bi maa teg bët ba kenn lay laaj mi ngi nii nuy dox ci naaju tàng bi lii amul tërisi avec Bassirou Diomaye Diakhar Faye Seydina Ousmane Sonko mu sell mi rupture gi nu woote woon yaakaar ji ñu digoon Sénégalais yi ku yàkkamti wut